Oui, effectivement, Khalifa, je viens d'être mis au courant. Donc, l'information est confirmée. Le rappel à Dieu du Khalif général de Layen, Mohamedou Makhtar Laye, Ibn Seydina Magnon, Ibn Seydina Limam Laye Mahdi al-Muntazar. C'est vraiment une triste nouvelle qui nous a réveillés ce matin. On est sur la consternation. Vraiment, c'est une triste nouvelle parce qu'on ne le savait pas. On le savait malade, certes, mais on ne pensait pas que ce matin, on allait se réveiller avec cette nouvelle, avec cette triste nouvelle. Il a été inhumé ce matin, très tôt le matin, auprès de son père Seydina Magnon Laye, qui est le deuxième khalife de Seydina Limamou Laye à Yoff Diamalaye. ci suba lañ ñu ko wax gëmuñu ko woon sax au départ wax dëgg yàlla waaye nag yàlla ak dogalam am na yoo xamante ne moom bu ñëwee da nga koy nangu rek boo dee jullit. ci suba lañ ko yëg ñun ni ñu xalifa bi Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Magnon wàññeeku na nelaw na ñu sante ko yàlla ndax loolu suñu borom dogal. denc nañ ko ci suba yëg nañ ko ñu denc nañ ko suba ci Yoff Jàmmalaay ci xabru waajuram muy Seydina Magnon nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa Seydina Limam.